yaay leeru Baay Faal nee naa la Baay Faal ku mel ni yow Faal ma fee su ko gis yaay leeru Baay Faal nee naa la Baay Faal ku mel ni yow Faal ma fee su ko gis yaa jaay sa jureel jënde ko taalibe roy maam Cheikh Ibra Faal ginnaan yaa raw yaay leeru Baay Faal nee naa la Baay Faal ku mel ni yow Faal ma fee su ko gis yaa jaay sa njureel jënde ko taalibe roy maam Cheikh Ibra Faal wóolu la fogu liggéeyam jox la nee naa leen way leen sang bi ku ko wayul wayoo ku ko taggi tagg nga yàlla ak yonen baaw waxi meloy borom baag Ahmadu Sëriñ Abdul Karim Mustafa yow yaa dimbali ndaw ñi yow yaa yërëm ndaw ñi tette nga leen ci liggéey borom Tuuba bi Baay Karim Mustafa soo ko séenee muy dox baa nga toog ak moom bëgg ga ngay yëkk a def ngir xemmemteef maam Cheikh Ibra Faal Sëriñ Abdul Karim soo ko séenee muy dox doxul jëm feneen fu mu jëmul fenn fu dul ci maam Cheikh Ibra ki gaayam Cheikh Abdul Karim leneen loo wax lu dul delloo njukkal Cheikh Ibra liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Faal yàq nga wax joojee ci kanamam ngir kat daa jaay jureel jënd ko taalibe aw taarama ko santam jaay ko di doxe doxinuk taalibe moom de boo ko laajee mbaa nga toog ak moom di ko wax naan ko balay sa nii ngay doxe yombul ci réew mi moom danaan la kenn new fii ku dul Cheikh Ibra Faal te lim wax kat moo ne ndax Cheikh Ibra Faal moo fi ne jaaraama Cheikh Ibra Faal jaaraama Cheikh Ibra Faal yow minu wana leeg Bamba doomi maam jaara budul woon yow ba léegi dunu xam Bamba doomi maam jaara la soxna jaara yor di jaay yaa ko musal waa njare njaay sa ngañ yal na dolle barax Cheikh Ibra Faal sa waajur wa mat na ko Ahmadu di waaja yow yaa wane buur yow yaa wane yoonu yàlla yow yaa wane yoonu tarbiya yow yaa wane ni ni amee yàlla bu wér Cheikh Ibra Faal yaa fi indi daara yaa ñu xamal Bamba doomi maam jaara yaa ñu xamal joxe addiye yaa ñu xamal yoo di raam sukku fimbi sunuy mbaxana raam jëm ba sa sëriñ ba Cheikh Ibra Faal yaa ñu xamal yoo di raam Cheikh Ibra Faal yaa nu xamal fàq sunuy galañ Cheikh Ibra Faal yaa nu xamal ni ni nu yoog sëriñ Cheikh Ibra Faal yaa nu xamal ni ni war maalub sëriñ moo tax gaynde baare gi di Cheikh Abdul Karim Mustafa Faal dakkantal ko Faal sax lañuy def ndax léppam Cheikh Ibra la moom mi da daaju yor meloy Cheikh Ibra Faal jaayu baawu sang ba daa di jëndub taalibe Cheikh Abdul Karim boo ko gisee bun ni la wul kii Mbàkke la sant mënoo koo xam ndax meloom wa léppam day Cheikh Ibra Faal giñ naa ni war naa ko si maam Cheikh Ibra Faal ak baay góor Faal mi waral lii billaay yow la maam Cheikh dénkub liggéeyam ndaw ñi bëgg nan la gëm nan la wóolu nan la ngir kat danga dëggal yow koo àndal mu dëggal koo xam mu dëggal jëm ci waaji Ahmadu